waaw bon man maa ngi tudd kii Laurent Gomis 100% waaw bon man maa ngi waaw bon kii kontaan rek waaw comme ni ñu ko doon defee rek di waajal le 24 waaw donc defoon nañu ko daaw mu neex ñu tëlantuwaat ko rek ren di ñaan yàlla mu may ñu ndam le 24 incha allah ci kaw Siteu ndam bu sedd guy waaw. mais dafa mel ne ngeen commencé fête de victoire te bëreegu leen de. non du fête de victoire sax mais xam nga booy ànd ak koo xamante ne moom tamal na la ndam moom waaw bu la neexee tam boo jub xare bi tam nga am loo mel rek waaw daa am lu ñu yëg suñu biir xol ñu yëg ni bu dimanche day neex te dañuy am ndam incha allah. dañoo gis affaire bi jékki-jékki rek tas la moo waral loolu. waaw bon lu munul ñàkk nag quoi lu munul ñàkk xam nga moom ay jeunes fi ñu dayee moom ak xale yi xam nga daw gauche daw droite teg bon tey ñu ngi tey ki mardi jour ouvrable donc bu ñu demee benn heure yi tamit day aajoo ñu tas mën a may suñu dëkkandoo yi tam ñu dalu xam ne suba dañuy xëy waaw mais bu ñu sañoon nag moo dañuy def moom ba fajar parce que Modou jaral nañu loolu ak lu ko raw donc jeunes parcelles yi ñoo fi daje waaw pour ñu mën a wan seen mbër yi ñu ngi ci ginnaawam te am nañ yaakaar ne bu dimanche ndam dina am mais comme ñu ngi ci biir semaine moom franchement 22h 23h day doy si feu de joie xam nga après ku nekk dem dalu suba bu ñu xëyee mën a dem liggéey l'après-midi ñu préparé open press bi terre église xam naa nag loolu mooy dàqali fuuf waaw lépp loo fi ñàkk daal bu subaa boo ñëw open press ba moom di ko fekk bu soobee yàlla. Siteu moom loo koy wax. waaw Siteu di ko ñaanal jàmm ak wér di ko xamal ni day bokk ci lim bi rek parce que moom du Siteu moom moo ñuy tere àgg fi jëm quoi franchement waaw roi bi daal dugg na fi bëgg nañ ci def daal lu ci kenn defut waaw bëgg nañ ci def léegi yàlla ñu ngi suturaal am nañ ci ñaari ndam bëgg nañ ci am ñeent ba juróom benn waaw ba suñu rax yi màgg ñu jël ko jox ko kenn suñu rax yi génn bàyyi. ñett ndam kay ngeen si am. waaw non amagum nañ ci ñaari ndam bañ ko jëlee léegi am nañ ci ñaari ndam waaw Siteu moom limb moom da ciy bokk moom na def lu mu mën gis nañ ko muy tëb di dal wax ji bëri na cooli bëri na mais na ko leer ni day ñëw pour tëdd rek waaw comme ay moroom day ñëw pour tëdd mais nag di ko ñaanal jàmm champion la ñu ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal wér fu mu toll nii ñeenti fan des xam nga juróomi fan ñu egg ci làmb ji donc ñu ngi ñaanal Modou wér ñaanal Siteu wér di ñaanal ñëpp wér open press yëpp jaar ci yoon ñëpp tal ko fekkee ko bu dimanche yàlla may ñu ndam waaw jaajëf merci beaucoup waaw salaam maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay je me nomme Amdi Moustapha membre fondateur si 100% parcelle bi di parcelle moo ñu boole waaw ñu nekkoon suñ préparation combat nag diggante Modou Lo ak Siteu en ce moment ñooy nekkoon fii si feu de joie bi depuis 19h ba tey on est là mais gis ngeen li ko yàq presque fi ngeen accès la yàqoo li ko waral nag mooy yëngu-yëngu xale rek parce que fu ay gone nekk fu ne foo jaar gis ñu laale mais li ñuy jox rendez-vous ñëpp rek mooy suba ñu ñëw si open press bi ak jàmm waaw di leen wax ni en tout cas di waxaat encore Siteu waajalal te xam ne waa parcelle ñu ngi sa kaw 1 ba 26 ñu ngi sa kaw Grand Médine Cambérène parcelle comme ni nga ko gisee nii ñëpp a ngi sa kaw comme niñ ko daan defee rek fi say morom jaar rek fa ngay jaar foo jaar di nga naan si déeg bi waaw. waaye moom Siteu neen dagg bopp la woon. non dagg bopp bi jël couronne bi dem ak moom fi nga xam ne moom mooy John Waar. moom liñ koy wax bariwul moom ginnaawu béy la dàqul weñ muurul taat waaw si ginnaaw rek lay topp ñi fi jot a jaar ñëpp ñoo ko gën a wex waaw lamb ji nag ñu ngi siy wut wallu fu ne dem John Waar dem fu ne di fa wut wallu naan ay open press foofu mu nekk ñoo ko gën a saf fopp gis nga open press am démb safewul feu de joie bi sax ko ëpp nit
fi mu defee dem open press feu de joie bi sax ko ëpp nit te suba boo ñëwee parcelle di nga xam ne waa parcelle dañoo takku ba dëgër 100% parcelle Grand Médine Cambérène génération xarañ moo ñu boole 100% yëpp dañoo def benn muy 100% parcelle ngir dooleel kan Modou xarañ loolu li ko fi dese bariwul day gunge si nii rek da leen di may sens waaw te dama ni te Olof Ndiaye dani maanaam nit bu la jàngalee benn fan sax sa sëriñ la munoo dox ba raw ko da nga bopp la moom la woote yéen nag loo leen woote déggoo ma de kii benn dank la Siteu fi mu jaar ay moromam lañ koy jaar encore une fois di waat ñëpp di wax gars yëpp nañ waajal mobilisation bu forte le 24 ñu ñëw waa non violence moom ñu ngi siy dox moom ngeen ñu fekk ñuy dox ni moo tax ñu tas ko ñun xam nga ñun ñoo organisé bi ñu tàmbalee gis mu tàmbalee am violence ndaw lañ ko tas te xam ni maanaam dispositif sécurité bi doyul mënuñu leen gérer moo tax ñu tas ko nii na ñëpp ñibbi seen kër suba ñu waajal open press bi incha allahu rabbi ambiance bu saf sàpp dañ leen wax nag ngeen teel a ñëw parce que tey da ngeen tardé non tardé wul rek dugg si biir moo nekkoon dugg si biir moo nekkoon problème kon xam ngeen ni fii instant yi nii dafa saturé waaw fii ga nag suba da ngeen di teel a ñëw ñu xàllal leen teg leen fu bien ngeen mën a jël spectacle beeg lépp parce que 19 heures ba tey ñu ngi fi waaw encore une fois di waat ñëpp si non à la violence 100% mi ngi siy woo ñëpp 1 ba 26 di wax gars yi nañ ñëw jënd si loisir yi moo tax ñu remarqué la xam ne parcelle Grand Médine Cambérène nga dëkk am na bula am na blanc di jaajëfal site bi bu baax a baax Lutte TV di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni xam Lutte TV sa kaw sa kanam gis nañ concept bi gis nañ liggéey bi set na te sénégalais yëpp yéen la ñuy wër na ñëpp dem abonné ji si Lutte TV. jaajëf merci beaucoup. Yves Ndiago maam unité 10. waaw dëkk unité 10 quoi. waaw seen feu de joie bi tey lu comme li ñu wax xalam demoon na ba neex bu mu ba dog violence bi tax affaire bi tas ni donc lan ngay wax si sa mbër la ngay wax Siteu bi nga xam ne nee na tagg bopp jël couronne bi yóbbu ko fi nga xam ne moom moo jël. waaw dèjà di nuyu waa Parcelles ñëpp di nuyu axlul am Siteu na gën a waaj rek parce que ñun moom pare nañu quoi te làmb moom maam loo xam ne dañ ko miin la quoi loo xam ne dañ ko miin maam moom na ñëw daanu rek waaw loolu laal lañ koy laaj loolu kase lañ ko laaj loolu kase. ok moom dagg bopp la indi. dagg bopp bon ñun nañ lépp mën la moom ko xam-xam ne teel ak teey. non xam nga moom dagg bopp la wax. waaw yéen caw sa xiir ngeen ni. non ñu caw sa xiir ñëw rek tëdd ñëw rek ñu daanal ko kase loolu kase lañ ko woo loolu kase lañ ko woo. loolu kase Modou Lo moom maam amul dara luñ koy conseillé maam wàccoon nag ñun mais lii combat bi dafa nekk combat bi daf ñu jaral Parcelles waay parce que dañuy bëre ñoo xam ne maam dañoo mënee wax maam lii nii échec lay doon bu fekkee Modou Lo da cee daan maam catégoriquement dañoo war am victoire parce que tey Siteu mën nañ man si sama mentalité wala sama expérience ma may Siteu c'est il fait partie des lutteurs les plus lan nga sax maam bokkul sax capacité ak Ama Baldé ak Boy Niang maam Modou Lo bu daanoo gi Siteu loolu échec la parce que ñi gën a ñi mën Siteu la daal. mais lamb la aussi ah. waaw mais lamb bu weesoo lamb Modou Lo moo mën ñoo ñëpp. mën na daan ko mën nañ ko daan moo mën ñoo ñëpp bokkul sax. da nga jàpp ni Modou Lo tey su ko Siteu daan defal échec la échec bu mag moo tax victoire catégorique ah xarañ ay jamono Modou Lo la tuddoon ren léegi xarañ la. ma ne la fekkee dafa am defe looy def da ngeen a xaru ji. non Modou Lo sañu loolu sax sañu loolu. la ngay woote par rapport ak violence bi non violence bi yooyu parce que gis nañu xam nga combat bi xaw na amee tuuti tension. lan ngay def ñaax bu xale yi ñëw si fair play. dem ay sàcc si fair play. violence moo waral sax ñu teel a arrêté open press parce que insécurité dafa am léegi jamono bii maanaam da ngay toog sax ay bandi da ngay toog ay sàcc parce que booy léegi sàcc dañ ko def métier la ko gars yi def di lancer appel surtout autorités yi di lancer appel encore si parents yi ñu mën a veiller seen parents yi waaw ma policiers yi foo ñu bëri suba foo ñu bëri parce que insécurité dafa bëri Dakar bu ñëwee ba gars yi agressé ay mbër kon gars yi bàyyatuñ kenn donc foog parents yi ñu mën di sensibiliser seen doom yi ñu mën a jënd ci lii nii parce que lii dafa ñaaw quoi dafa ñaaw kenn mënatul dox ci sécurité da ngay jël sa portable sax di ko denc sa biir beneen tubay ndax risque wóoratul quoi donc ñuy woo tam Parcelles waaye suba ñëpp à la vie à kii quoi ñu vigilant ñi nga xam ne defuñu dara dañ toog seen kër saan ko télé ñi nga xam ne mën nañ ñëw bu ñu ñëw voilà ñuy ñëw ñu bañ a indi seen matériel quoi parce que wóoratul dëkk bi wóoratul quoi waaw. merci beaucoup merci.